hal jaakum min ilaahi nuur Bamba jago xulwa rasin de noor hal jaakum min ilaahi nuur Bamba jago xulwa rasin de noor ñu ngi nuyu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñëwaat tey ci beneen jataay boo xamante ne suñu kilifa lañ koy àndal di sant waa Démocratie TV gi nga xamante ne ñoom ñoo déplacé wu tey ñëw fii ci Daaru Xudoos ñu fekk fii suñu wayjur di suñu lépp di koo xamante ne ku yàgg liggéey ci yoon wi waaye ku bëgg lu baax ku bëgg liggéey Seexul Xaddim ñu ñëwoon tey tamit di ko laaj ci nu mu gisee màggal gi ak ban yëg-yëg la ci am ak wan doxalin la ci doon doxee ba egsi fi mu egsi kon ñu ngi lay nuyu Baye Malick Ndiaye ñu ngi lay nuyu. bisimilah rahmaani rahim auzubillahi mina seytaan rajim sëñ Bàcc noo ngi sant bu baax a baax di sant seen télévision bii nga àndal di sant Serigne Touba ak Cheikh Moustapha waaw di ñaan yàlla defal leen tawfeex te ñu teewee ko fi nege ni déwén waaw. ñi fekk si la fii ñi waajal màggal mu mel ni màggal gi suba la te ku xam Malick Baye Malick xam ne ku taalibe la boo xam ne ku bëgg Serigne Touba la tey nag déplacement bi li ko waral mooy bëggoon nañ xam jën itte ak gan taxawaay ngay am ci màggal bi loolu daal bokkoon na ci liñ doon laaj. waaw sëñ Bàcc màggal gi moom ci li ma lay mën a leeralal maanaam maas goo gis ñi ko gën a fonk dañuy waroog ñi ko fonkut ku bëgg a dem te nekk gone da ngay fonk màggal gi ndax maa ngi jàpp at ma ko jikkee def dama dem maag sama dëkkandoo ñu bokk aw nag séddoo ko ca déwén sa ñu séddoowaat aw nag bañ fa amee ñetti at xéwli sëñ Tuubaa ñëw ma jënd ñaari nag lebal ko nag jëlaw nag ñu nekk ci ba yàlla dogal ma mujj di jënd ñaari nag léegi nag li taw feexi sëñ Tuubaa mooy looy tàmbali na nga ko xam rek ci sëriñ bi waaye sëriñ bi moom ak payam ëpp na loo gis ci àdduna ndax fi mu nekk nii kër gi nii ren ji ñetti nag dee na fi ñetti nag ñëw na fi ak gileem te man sax lambu ma sama poos sama njabootu ko génne jënd ko kon xam nga sëñ Tuubaa moom loo ko lebal rek moo fay la lopp loolu waaye ma xam ne sëñ Tuubaa moo yor lépp rek te loo bëgg boo jàkkaarloo sëñ Tuubaa di nga ko am taalibe lu mu bëgg rek bu jàkkaarloo sëñ Tuubaa dëgg dina ko am su ko amul rek na làmb xolom ca la dese waaw. comme mu mel ni wax na ci ne ndaw yi ñu bàyyi xel ci ne kenn ku ci ne lu muy liggéeyal Serigne Touba na ci def kem kattanam te defe ko ak xolam te xam ne Serigne Touba moom ku am ak pay la te it moo ko wax ci digganteem ak boromam ci digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal Serigne Touba njëriñi kese la ndax moo wax ne wax del xawaa ixi lazina fatin wa xablahum maaraamu kon képp ku koy liggéeyal yaakaar naa xam nga ne Serigne Touba moom boppam la kon nag bis bii buñ ko jubalee moom mii mu ci doon sonn tegtal ci ak njabootam ci bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko ak fonkale ko bis bi ba njaboot gi xam loolu tey ñu taxawaay boo xamante ni daaneel ci lu toll ci ñetti nag ak gileem kon pas-pas boobu seen waajur amoon ñoom bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax léegi tamit li ci topp mooy sa diggante ak sëñ Modou Moustapha tamit du ñàkk ñu wax ci ndax ku la xam ne sëñ Modou Moustapha ko sori la ceew loo ñu ci andil tamit luñ ndaw ñi mën a jariñoo ci màggal gi. waaw sëñ Modou Moustapha moom mënu ma wax sax ci moom lu bari ndax sama xol da ciy tooy waaye xam naa ne bi ma nekkee yoruma dara lu mën a jënd kër damaa nekk kër Soxna Xadi Fatma rakk sëñ Cheikh Mbacke ñoo bokk ndey ak baay
di wax sama waxi bëgg nii rek ne ci mbeddem sàq mi laa bëgg kër am na benn seen ndaw su toog ne ma sëñ Malick li nga bëgg moom lu jafe la benn xale bu jigéen ne ma sëñ Moustapha mën na lu ko raw ma ne ko yow moom laa dégg say wax kere bi may jënd kër gi xale bu jigéen boobee noonu ma Cheikh Moustapha mën na lu ko raw moo ma déclaré kër gi moom la ànd ak moom ba ñu taxaw fii ci ëtt bi tey bu dee xel yàlla mooy wax du egg sama digg sama borom noonu la demee. xamante ne ni mos ko woon fooge mébét la ci amoon ak ku bëgg ba suñu borom jotale ko ci ak yeneen yoo xamante ne ni noonu la ko dikkee kon li am solo mooy pas-pas li am solo mooy bëgg Serigne Touba te bañ ko yemale ak dara li ci des tamit muy kàddu yi nga xamante ne ni mooy liñ jëm ci dénkaane suba nga xam ne suba mooy bisu màggal gi xam ne Serigne Touba ci la doon liggéeyam bu rëy boobu nga xam ne ci la waxa woon ne bis bi saa yuñ ci egsee kenn ku ci ne nag ma ci sant la yàlla kon loolu tamit lan nga ci soññ sama ndaw ñi mel ni man ak ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci bëgg a jariñu waaw bis bi moom ginnaaw borom bis bi musta teg nit dara ma sant nit dara lu dul bis bi te xam nga ne ku mu santan ku ne di nga góorgóorlu ca la mu la sant waaye am ko itte ju muy sant nit bis bi rek ci la jàkkaarloog nit ñi ne leen sant leen ma ci yàlla kon ci bis bi la defloo nit dara lu ci ne des lépp rek moo ko daan defal boppam may dénkaane ne bis bi ku ko man saa yu ñëwee bu dee 1000 francs nga am sax fas ko yéenee jox ko ay nit teral leen yéenee ko bis bi ndax nee nañu sëñ Fallou daana wax ne Tuubaa gi jar naa wuti kër ba nga jël aw rëdd ko wëral ko dugg ci biir tudde ko sa kër xam nga ko kon daa yéene ñëpp ñu am màggal gi nag ko am ñaar fukk sax jëndal koy gore tàngal jox leen ko mën na ci am yoolab ko reyu nag kon mbokk yi ñu ngi àndoon nag Démocratie TV di site boo xamante ne nii moom kuy feeñal liggéeyam ci wàllu Seexul Xaddim di fesal ay liggéeyu Serigne Touba ci anam bépp nga xamante ne fépp fu mën di doon ñu ngi fay dem di xool li Serigne Touba liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak li mu santaane ak li mu digle ak li mu tere kon ñu ngi lay ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem jullit ñi ak képp koo xamante ni rek naal nga liggéeyal Serigne Touba liggéey woo yàlla na ko Serigne Touba àggale sa kàddu gu mujj Baye Malick. waaw sama kàddu gu xanaa nag di leen sant rek ndax lii doonut lu ndaw te rafet na lool borom télé bi yàlla na yàlla dogal mu nekk télé yi gën a jiitu ci réew mi te Serigne Touba mën na ko te balaa déwén dinañ ci gis ak cuppiku ñaanal naa leen ko te dina am ndax man fi mu nekk nii ci sëriñ bi du ma waxantu fi mu nekk nii lépp loo xam te ni bi wax naa ko fii mu jëm Serigne Touba booy xool boo demee rek di ko gis ñoom ñii nga xam ne ñoo ñëw nii tey nii balaa diwen dinañu am ak coppiku seen bopp damaa jëlee nag borom télé bi kon nañu ko gëm te fas loolu te xam ne loolu lu mën a nekk la Serigne Touba kay borom lépp te moom da moo ko waxal boppam maanaam kii borom lépp war nga xam ne ku ko fob jox ko ne sa xol loo bëgg rek mu def ko. kon tamit moom mii ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla yàggal taxawaayam ba lépp loo xamante ne rek am na ko yéene ci njaboot gi ak ci Seexul Xaddim mi nga xamante ne nii moo ko maytee li mu am tam xam ko te di ko digle ñun ñëpp ñu roy ci moom kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax di sant waa Démocratie TV ak ñi nga xamante ne ñoom lañu àndal muy équipe bi nga xamante ne ñoo ñu may jàppandal ba suñuy ay kaddu ak suñuy wax lépp mën a jàll ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan kon ñu ngi leen di andiwaat beneen numéro jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aljaakum na ilaahina Bamba jago xulwa rasin dana